la ilaha illallah buñ ko àndandoo woon wax ñun ñëpp du nekk benn sens bu ñun ñi kenn ku ci toog dañ ci toog ak léegi bu ñu àndandoo woon di wax la ilaha illallah boo tudd du bokk ak sens ba muy da ngay tuddaat déedéet ku xam yàlla rek xam nga la ilaha illallah lu muy jëriñ ku xamul yàlla nag mënoo xam la ilaha illallah lu muy jëriñ جزاكم الله عنا خير moo tax wéetal yàlla jafe ci anam bu nekk nag wéetal yàlla jafe na lool boo ne qul inna salaati sama julli ak julli gu mu doon wa nusuki jaamu yi ma cay teg gu mu doon wa maxyaaya sama dund wa mamaati ak sama dee lillahi rabbil alamin julli def ko ci yàlla bu ko def mukk ci li naqar yàlla kon julli xamuñu lu mu doon luy julli mooy lan ba ñu dala julli ba léegi xamuñu luy julli ak di def dara te xamuloo ila Sénégal a neex ak di def dara te xamuloo ceeb di ngay lekk war ngaa xam ban vitamine la ci nekk cere ji war ngaa xam ban vitamine la ci nekk carotte di ci nekk war ngaa xam ban vitamine lay nekk boo ko ñàkkee lan lay wàññi ci sa yaram boo ko amee nu mu war a toll ci sa yaram boo demee ci docteur yi ñu wax la ko vitamine bu nekk ak la ca nekk mais ngay julli te xamoo luy julli inna salata tanha anil fahsha'i julli mooy bàyyi lu bon ku xas ba julli dootoo fen ku xas ba julli dootoo jëw ku xas ba julli doo rambaaj ku xas ba julli doo wax lu sa yoon nekkul ku xas ba julli doo taxaw fu say waroo taxaw ku xas ba julli ndax inna salata tanha julli dafay dox sa diggante lépp lu bon yow nga di ko def di gën di def lu bon